dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci saabal.com tey la talaata ñaar fukk ak juróom-ñetti fani koor atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay gi dëppook talaata fukk ak benn fani mai atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak benn noo ngi ci ñaar fukk ak juróom-ñetti fani cooroon xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fés. xibaar yi ak Amsatu Faal. li gën a fes ci xibaar yi Macky Sall sémb wu ko tëwoon ci juróom ñeenti at la bëgg a matal fi mu ne te moo di wutal ndaw ñi am xëy Ousmane Sonko am nag kóolute ci ni am na dayop jël ndam li ci jongante njiitu réew yi ñu dëgmal atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñeent mi ngi ko xamle ci ndaje mu kàngami Pastef yi doon amal ci njeexitalu ay bis bi dinañu wax ci biir xibaar yi njeexitalu ay bis bu tiis te metti ca Wakaam ak ñeenti nit ñi ñu fekk ñu ñàkk seen bakkan mbokk yi li mooy tax ñu xibaar yi bés ko teqar ñi ba noppi dinañu ànd ak soxna Khadija Ndiaye ci xibaar yi bitim réew yi toftal ci xibaar yi tàggat yaram yi Serigne Matar Ndaw moo nu koy firi fecceel jeexle ko pàcc bi dina xel yi bu ngeen taaxeerloo nu ñëw génn ci firi fecce gi maam Cheikh Mbaye ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaar yi ci saabal.com di nuyu bu baax bokk yéen yi bàyyi xel ci noto guy jama ak li ko wër ci seen rajo bii di jàmm FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn waaye di nuyu bu baax it mbokk yéen yi bàyyi xel ca Daarul Muxti FM. téeméer ak ñeent yu tombal ñeent xibaar yi ñu door kook ni ñu ko waxe woon ci bopp bi ginnaaw juróom ñeenti at ci bopp nguur gi Macky li mu bëgg moo di matal naal bu mu mënul woon a matal ci juróom ñeenti at mi ngi ko xamle ci fencoogu waa càmm gi doon amal Serigne Saliou Ndiaye dikkaatal nañu ci nu teewlu ko. jiitu réew mi bëggul a tendeefal ci wutal ndaw ñi am xëy ci fencoogu waa càmm gi doon amal ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall sàkku nañu gaawal seen mbug ci tënk jëm ci liggéeyu ndaw ñi. ci ndaje moomu Macky Sall sàkku nañu ci càmm gi ñu tàmbalee jël ndaw ñi ci ay bis bi ñu ne tëralin wi jëm ci yaatal liggéeyu dëkk bi ak ni ñu koy kopparalee tënk nañu leen Macky Sall taxaw na bu baax ci ñu gën a fexee jege ndaw ñi ngir taxawu leen gën a yomb ci fàttali sembug ci tënk lii am na koppar gu toll ci ñeenti téeméer ak juróom fukki tam ñereet di li njiitu réew mi Macky Sall xamle woon ca jotaay bu mu amoon ca jam naajo ci ñaar fukk ak ñaari fani avril Macky Sall leeral lool na ne dina indi tontu ci fexe yamale gox yépp mu doon lu ma taxawal niki ay màndarga ci politiku njéeméer yi ndax dama bëgg Sénégalu ñëpp ak Sénégal ngir ñëpp kàddu yi nag neex na lool ci nopp waaye ba léegi am na lu des ci mbir mi ñëpp nag seetlu nañu ne njiitu réew mi day wane ak lajji jëm ci ndaw ñii di dund lu tar diir bu mu fi nekkee xëy yooyu ñuy séddale niki mburu méngowul dara ak li ñuy tuddee dëgg xëy mu nekkoon seen naataango Baye Saliou Ndiaye saabal. jaajëfal ko bu baax Serigne Saliou Ndiaye nu wax ci jàngu nepp Cheikh Anta Diop lu soxal kaaraange ga mel na ni caaxaaneetuñ ko tàmbali nañoo segg ñay dugg ca wara bi jàngukaay ya nu ànd ceeg soxna Maam Jaara Touré ci leeral. ca jàngu nepp Cheikh Anta Diop ñoo ngi wéy di gën a yokku kaaraange ga ci dalub njàngaan ya ginnaaw bi ñu yëkkatee yaxantukat yi nekkoon ci yoon wi ñu duppee couloir de la mort jéego bi ci topp mooy xool ñi fay dugg ci noonu ñoo ngi fay defari wuntu yu mag ak sampi càmbarukaay ci fépp fu ñu mën a aw ba dugg ca jàngune ba dinañu fexe ba ràññee képp kuy dugg ci jàngune bi képp ku fiy dugg dina ami lay yu wóor loolu dina tax ñu mucc ci nekkin gu jaarul yoon gi ci jàngune bi di li kii di Amadou Maka Diouf jiite yorinu jàngune bi xamle lu toll ci fukki wuntu lees di defar foofe ci barab yu wuute ci yoonu couloir de la mort ci jaaruwaay yi nekk ci wàllu wi féete ak géej gi corniche ci dalub jigéen ñi di kër Aliwoon Sitoé Diatta kole del ba woon ci buntu ba féete ginnaaw kàggu bu mag ba BU ak ca fa njàngaani ma koom yi ne muy fasek mu nekkoon seen naataango soxna jaara ngir saabal. Maam Jaara Touré nu wéyal xibaar yi ak dogal bi waa CEDEAO jël ci bàyyile gi tax nañuy laaj lu nguur gi di waajal Serigne Mor Seck Saalix ci leeral. donte nguur gi wanewulam meram ci dogal bi waa CEDEAO jël ci bàyyile gi loolu naka du tee ñuy wéy di desandi ci attewaay boobilee di CEDEAO wóolu nañu ngir ñu xoolaat mbir mi lu mën a nekk la Sénégal du diingat dogal bi CEDEAO atte duñu wax ne itam nanguwuñu ko wala dañu koy wàcci Sénégal jox na cër attewaay bu CEDEAO bokk na ci réew yi ko sañci ba noppi taxawal attewaay ba ñu fa teg
di li Ismaïla Madior Fall xamle ba muy janoo ak saabalkat yi. jëwriñu nguur gi nëbbul itam ne dogal bi CEDEAO jël indi nay jafe-jafe ci bëti nguur gi teg ci leeral ne ñenn ci réew yaa ngi ci tànk yi génn ci attewaayu CEDEAO waxuma la ak naan dañu koy topp di li jëwriñ ji xamle ngeen doon ci ànd ak Mor Seck Saalix ngir saabal. ba tey ci xibaar yi jëwriñu biir réew mi mooy xamal fere yépp ni bu nu sukkandikoo ci xët wu njëkk wu sartub ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ñaar fukk ak ñeent bu fukk ak ñaari fani awril atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn jëm ci dàquk jongante gox ak goxaan yi njiitu réew mi Macky Sall jël na ci dogal bu ñaari junni ak ñaar fukk ak benn téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar bu fukki fani me atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn taxawal lelub jongante yeesalaat kayuk njiiti gox ak goxaan yi dibéer ñaar fukk ak ñetti fani saawiye atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar. ak saabal tomb kom xibaar yu wér te wolof. nu wax ci xibaar yi ak kàdduy Ousmane Sonko mi xamle ni amul sikk ci ni mën naa jiitu ci jongante njiitu réew yi war a am ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent nu ànd ceeg soxna Linguère Bousso ci leeral. mu ngi ko wax ci njeextalu ayu bis bi nu génn ca ndajeem kàngami làngam gi ngir sëkk ab jéego dëkkub yoon dafa war a am gis-gis bi ñépp ànd te di dajale. léegi gis-gis lu am solo la bokk nanu ci dëkk yoo xam ne nit ñi dañuy ñëw ci nguur gi te duñu am gis-gis ginnaaw ba ñu leen fale nag lañuy door a nekk di xalaat ban sémb lañuy war a doxal wala ñuy fay ngir ñu bindal leen ko. fi mu nekk nii lañu war a am sémb boobu gis-gis boobu waaye dafa war a nekk bu ñépp ànd te booloo ci. dinañu ubbil sunuy wuntu bépp boroom xam-xam ngir njariñu réew mi ci ay xalaat ngir ëllëg. ndax atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent li nu bëgg te am nañu ci ak kóolute mooy jël doxalinu réew mi kon danoo war a noppi balaa atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ndax am nañu sembu politique bu baax dese nañu ab diir ngir gën koo defar méngale ko ak jamono. mu nekkoon seen naataango Linguère Bousso ngir saabal. jaajëf soxna Linguère Bousso nu jeexal xaaj bu njëkk bi ak ni nu ko junje woon ci bopp xibaar yi njeexitalu ay bis bu tiis ca Wakaam ak ñeenti nit ñu fekk ñu ñàkk seen bakkan nu ànd ceeg Serigne Souhaïbou Lo ci leeral yu gën a yaatu. njeextalu ayu bis bu metti ca Wakaam diiwaanu Lebu ya dund nañu ayu bis yu lëndëm ak ñeenti néew ya fa feeñ. néew bu njëkk ba am màgget mu jigéen la muy wuyoo ci turu Mari Jaata te ay atam toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar te mu amoon jàngoroy jabet màgget mi dëkkoon ca Tuuba Wakaam ak njabootam moo ne de reer na ci guddik àjjuma ji ak i bokkam laata muy dem tëddi ba doxee fa ñàkk a yeewu bi ñu defee caytu ba noppi néew bi wàllukat yi yóbbu nañu ko ca raglu ba ñaareelu néew bi gone gu góor gu toll ci ñaari at la gu daanu ci foos bu amul tëjukaay mbir maa ngi xewoon àjjuma ca guddi ca cité avion bu Wakaam gone gi dafa rëcc yaayam wàllukat yi jëppal yi génne nañu néew bi yóbbu ko ca raglub Idrissa Pouy bu Grand Yoff njiital kër gi ak borom kër gi woolu nañu leen ci altine ji ca makaanum takk der bu Wakaam ñetteelu néew bi ab dawalkatu taxi kalandoo la buy wuyoo ci turu Cheikh Diouf amoon na ñaar fukk ak juróom-ñetti at moom mi nekkoon sa yeeful ak bàyyi jenn doom te jóge ca Saar ca Kaolack amul woon jenn jàngoro ju mu doon jàmbat bu nu sukkandikoo ci l'Observateur mu jóge woon këram ngir soxlas liggéeyam ci lañu ko fekk mu ñàkk bakkanam dibéer ci suba ci wetu daamaram ji taxaw ci yoon wi ci wetu jabu Wakaam bi ko takk der yi ak wàllukat yi yëgee ci lañu ñëw ca barab ba bi ñu ko saytoo ba noppi ci lañu yóbbu néew bi ca néggandiku bu raglub la Dantec néew bi mujj bi ñu gis ci àjjuma ca cité avion fa jëm ca fuuru mburu ba ab saakab weer la juwaawoo baptisat te mu amoon juróom fukk ak juróom-ñetti at moom mi wére di woon na ab diir ci li ay bokkam wax demoon na sax faju ji ci àjjuma ji bi mu jugee ca raglu ba ci la tëju cib néegam ba ko dëkkandoom fekk mu faatu ci wetu fukki waxtu bi ñu ko yëgalee takk der yi ñu ànd ak wàllukat yi ak ñu yor wàlluk sell gi ñëw ca barab ba néew bi mi ngi ñu teg ci néggandiku bu raglub la Dantec Souhaïbou Lo saaba mi ngoog Serigne Souhaïbou Lo di ko jaajëfal bu baax di ñaanal it way dawlu yi sunu borom dolli leen yërëm te xaare leen guyaar bokk yi loolu moo bural xaaj bu njëkk bi nestut nu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaajub xibaar yi gannaaw bàkk bi. ñaareelu xaajub xibaar yi dañu koy dooreek xibaar yi bitim réew yi di ci ànd ak soxna Khadija Ndiaye
mënu koy firi fecceel soxna si noo ngi lay nuyu bu baax di la dalal ana fooy doore xibaar yi. sëñ Amsatou Fall maa ngi lay fayub nuyoo te nuy itam bokk yu nuy teewlu waaw xibaar yi dañu koy doore fële ca Càdd ak lu soxal mbootaay réewu Afrique yi dàqoon seen ndajeem diisoo ga waroon a am démb ci altine ji tey ci talaata ji lañu koy amal ci Addis Abeba ngir càmbar lu ñu tuggi doon am wala lu ñu tuggi ñu doon amal ci nguurug négandiku ga ginnaaw faatu ko Idrissa Déby Itno fële ca Madagascar moom door nañu ñàkku gi ñañu ca jiital nag ñooy mag ñi ak fajkat yi nga xam ne ñooy gën a laalante ak mbas mi ca HJRA di raglu bi fa gën a mag lañu ko dooree ak jëwriñu wérgu yaram nga ko tàmbali ginnaaw muy xajal fajkat yi ñuy dem ca Burundi wax ci lu soxal faatuk fukk ak ñaari nit mu bokk ci kenn ci kilifa soo bëre sa ginnaaw ak cong gu am ca digg réew ma ci dibeer ji juróom-ñeenti fani mai atum 2021 dañuy jeexale xibaar yi ak lu soxal ay xeexoo yi am diggante waa Palestine ak takk deri Israël yi ay jàmmaalo yu bees doxaan na diggante saa Palestine yi ak takk deri Israël yi ci ëttub jumaay Jérusalem takk deri ay gërënaat lañuy door ca mbooloo ma ngir ñu tasaaroo sëñ Amsatou lii moo nekkoon li gënoon na fes ci seeni xibaari bitim réew di leen wax ba beneen yoon ci yeneen i xibaar incha allah. jaajëf soxna si ci xibaar yi bitim réew yooyu ngeen doon firi feccel cant ak ngërëm ñeel na la nestut mbokk yi nu ñëw ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram yi gannaaw bàkke. xibaar yi tàggat yaram yi nu ci ànd ak Serigne Matar Ndaw sëñ bi noo ngi leen yi bu baax di la dalal ci xibaar yi bisimilah ana fooy doore. Amsatou Fall noo ngi lay jaajëfal di la fayub nuyoo te di la nuyu ñi topp ci saabal tomb comme yëpp xibaar tàggat yaram yi kon nu doore ko ak saa Sénégal bii di Kalidou Koulibaly moom Liverpool taxaw na ngir jënd ko Sénégal toll na wenn simb woo xam ni des ci loofoon kuppekat yu ndaw yi Sénégal ba tey ci lu ñeel li nga xam ni moom mooy loota bekk CAN Beach Soccer bi di football tefes gi te war a am ci at mi li ko dalee ci ñaar fukk ak ñett ba ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan ci weeru mai bii ñu ne ñoo ngi ci waajtaay li jongante yi nag war na dalal lu toll ci juróom-ñetti réew day tollu jongante waa day Europe yi lu dul yàgg dara dinañu xam fees koy amale ginnaaw bu UEFA jëlee dogal ne dootul amee fee nga xam ni mooy ci réewum Turquie wanu ko waroon a amale Clément Turpin mooy jongarekat bi nga xamante ni moom moo war a amal lii di doytaluk Europa League Marco Verratti moom atum footballam jeex na ginnaaw gaañu bu mu am ci wóom bi ci réewum Angleterre lu toll ci fukki junniy seetaankat jot nañu ni dinañu delluwaat ca fow ya li ko dalee fukki fan ak juróom ñaar ci weer yi nga xamante ni moom lañu nekk di kàddu yi Boris Johnson jëwriñ ju njëkk ja kii di Hansi Flick nekk jamono ji tàggatkat boobu Bayern Munich dina toll ak pas bu toll ci ñetti at diggam ak baruk Allemagne ji waaye loolu ginnaaw euro bi lay doon wér na léegi ni Edinson Cavani yokk na ak pasam ak Manchester United ba atum 2022 ñu wax ci lu ñeel cegg gi jëm ci kubu réewi Afrique yi war a am fële ca Maroc ci atum 2022 ñoo ngi amal démb li nga xamante ne moom mooy cegg gi ci altine ji fële ca Caire ci réewum Égypte gaynde jigéen ñi nag ñoom dinañ tase ak kii di Libéria ci yoonu njëkk yi ñu dem fa nga xamante ne moom mooy Nîmes olympique topp njaati gëla nag moom dafa gedd ginnaaw bi ñu fësalee ay kàddoom mu yëkkati woon ko ci lu jëm ci wàllu boddi konte ci xeet jongante Chelsea ak Manchester City ngir njeexal li nga xamante ni moom mooy raw gàdduy waaday Europe yi ñu ngi amali waxtaan ngir jëm kaa delloowaat fële ca Angleterre UEFA dina fësal li nga xamante ni moom mooy dogal bi balaa yàgg ca Lille lañuy dem ngir wax ci lu ñeel Boubakary Soumaré di doomi Sénégal ak France bu nu sukkandikoo ci caabaluk RMC nar naa dem ca Leicester ca Angleterre ci njëg lu toll ci 20 tamdareeti euro Sawi yokk na ak pasam ak Al-Sadd maa ngi ci tànki yeesal sama pas ak Al-Sadd xibaar yi nga xam ne ñooy wax ni damay jóge ci bar gi wéruñu am naa mbégte ba tey ci liggéey ak bar gi muy ay kàddu yoo xamante ni moom la xamle moom mi fi nekkoon coupekat fële ca Barcelone
kon suñu am satu loolu moom moo fi rusé woon ci xibaar tàggat yaram ñuy jaajëfal ñi ñuy topp ñëpp ci saabal tomb com yal na ñu yàlla defal jàmm kon ñu jox leen daje ba beneen jërëjëf. jërëjëf Serigne Matar Ndaw yàlla na suñu borom nangu ñaan yi te boole nu yool bi cant ak ngërëm ñeel na la mbokk yi nu jàll ci pàcc bi mujj ci xibaar yi ànd ceeg Serigne Modou Niang ci seen wopp wi dina xel yi. jërëjëf Serigne Maam Cheikh Mbaye ci xarala gi nu ànd ak Serigne Modou Niang ci seen wopp wi dina xel yi sëñ Modou ginnaaw bi ñu la nuyoo bisimilah ana loo indil gaañi tey. jërëjëf Cheikh Amsatou Fall ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la jaajëfal ci aajola xibaar yi waaye di nuyu mbooleem waa saabal yëpp ak ñuy topp seen xibaari saabal yi ak seen wopp wii di na xeli dañu ñëw ci ñaari waatin fi bàyyi woon muy manduwaar ak fatafoor. manduwaar mooy bato du wolof manduwaar la ko wolof di wax fatafoor ab làmp la kon waat yooyu day mel ni gaañu bari jàpp nañ ko mën nañ cee lim ko ñu wax ndonga bopp Ahmadou Dia layokatu boppam seen Cheikh Aan seen Cheikh Boussa jàpp nañu waat yooyu ñu ngi leen jaajëfal baax ñi ñëw ci seen waat tey muy baboor mooy lan ci wolof waxuma nag mbaboor ñu bari xam nañ ko waaye baboor laa wax baboor mooy lan ci wolof ak li nga xam ni boo ko santee nit bala mu ko def yow mi ko sant da nga koy def ba noppi li ngay sant nit ca bala mu ko def yow mi ko sant da nga koy def ba noppi loolu mooy lan ak baboor mooy lan aca ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Modou Niang ci wopp wu am solo woowu di la jaajëfal bu baax cant ak ngërëm ñel na la jaa ngeen jëf it mbokk yi doon topp xibaar yi ci saabal tomb comme seen xëtu yéenekaay bi léppam di wolof li leenu jukki woon ci xibaar yi moom fi ni yëkkate jotaay bi cant ak ngërëm ñeel na boolem ñu jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb Serigne Maam Cheikh Mbaye ma fare woon ci xarala gi soxna Nogoy Jëng fare woon ci lotaabe gi di jaajëfal bu baax bar gi fare woon ci mbind mi fàtte wu ñu ci nattangoo ca rajo Jamo FM ca notogu ja ma ci yaatalu ko xibaar yi fàtte wu ñu askan wi fare woon ci teewlu gi mën ngeen a wéy di topp ci lënd gi ak ci mboole mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti woo tomb saabal tomb com di jaajëfal bu baax suñu nattangoo ca rajo Daaru Muxti FM rajo askan wi ci yaatalu ko xibaar yi mën ngeen ko fa amaat bu juróom-ñeenti waxtu ci guddi jotee ba tegali simili cant ak ngërëm ñenn leen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat nu yendoog jàmm jërë ngeen jëf. saabal tomb com daal amuñu dendandoo. dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal tomb com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal tomb com wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci saabal tomb com tey la talaata ñaar fukk ak juróom-ñetti fani koor atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay gi dëppook talaata fukk ak benn fani